maa ngi nuyu ñëpp asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar ci weeru safar bu mag bi ñu ciy waajal bisu sant bu mag bi nga xam ne suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikhul Khadim moo ñu ko digaloon ndax li ko ci suñu boroom defal ci ay xewal cantuk boppam doyu ko ci mu woo mbindeef yépp jullit ñépp ñi nga xam ne mbégam seen mbég la ñu santale ko ci yàlla boroomam muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar tey nag di àllarba mercredi 23 août 2023 dëppook juróom benn fan ci weeru safar 1445 ci gàddaay gi kon ba tey ñi ngi ak yéen ci xasiidab Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Matlabul Fawzayni sàkkukaayu texek àdduna ak texek àllaaxira kon sëriñ bi dafa sanc ab dëkk tudde ko Tuubaa ba mu koy sanc nag mu sance ko xasiida gi wax ci ni mu ko bëgge ak lim ci bëgg kon sëriñ bi lépp lu muy tabax da koy teg ci gisiinu lislaam ndax moom sëriñ bi dafa jàpp ne dund gii ñuy dund ci àdduna du moom moo ñu tax a jóg waaye ci lañuy jaare pour suñu àllaaxira jag day mel ne dunduk àdduna gi ab tool la boo xam ne ni ci la ñuy yóbbuloo bàyyee ci li ñuy dunde ca kërug ëllëg ga muy àllaaxira moo tax ngay dégg ci xasiid ak jawatu mu naan axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan àdduna bii dama ci jël ab yóbbal ngir àllaaxira kon sëriñ bi lim daa jël ci këru àdduna gi lépp ak lum mën da doon lim ci jubluwoon mooy ngir mu tax koo mën a yéwénal ak jaamu yàllaam ak yóbbalu ci ngir ëllëg loolu rek moo ko taxoon a jóg moo tax xasidaam yu bari ba ci Matlabul Fawzayni gi léegi-léeg nga gis ci baatub texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira kon moom ñaar yépp lay toppatoo texeeg àdduna gi sukkandiku ci diine waaye nga jaare ci ba réaliser dëggal texeeg ëllëg moo tax ngay faral di gis mu naan fil aali wal ma aali tey ak ëllëg léegi-léeg ngay gis mu naan al jannatul aajila al muaddiya ilal jannatil aajila àjjana joo xam ne àjjanay àdduna la ndax boo fi nekkee ni nga ci war a nekke tënku ci diine àjjana ngay dund loolu nag boo ci saxee ba faatu àjjana ëllëg la lay indil kon sëriñ bi ñaari étape ci la nekkoon àdduna bii moo koy jàllale ci àllaaxira loolu lépp dana ñëw ci biir xasida gi ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yu njëkk yi di philosophie ñoom buñ daa imaginer dëkk dañ koy imaginer ak ni état war a mel système politique bi nam war a mel nan lañ ko war a urbaniser yooyu yëpp dañ ko daa xalaat nga xam ne ci seen imagination dañuy génère ay dëkk yoo xam ne nii sore naag lool li ñu dund nga xam ne nit ki da koy mébét waaye du ca mën a àgg waaye sëriñ bi dafa wuuteeg ñoom moom dafa ñëw mel ne dañoo desineel ab dëkk ni mu ko bëggee waaye nag dafa wuuteeg ñoom moom da koo jaare ci ñaan ak toroxlul suñu borom moom foofu la ko jaale kon moom wuute na ak ñoom foofu moom dafa indi loo xam ne nii mën naa ne lay tax mu mën a ne nag mu dox jëm ca waaye sukkandikoo ci ndimbalul yàlla mu tax mu def xasida gi tudde ko Matlabul Fawzayni sàkkukaayu ñaari texe yi kon lépp da koo teg ci diine loolu dana ci gën a ñëw ci kanam kon liñ tàmbali woon ci bayit yi kon moom xasida gi ñaan ak cant suñu borom la ci def ñaan ak sant
kon wane na ni dëkk bi li ko fi gën a ñor mooy tënku ci farata ak tënku ci sunna muy lu yaatu. wane ne dëkk bi dëkk bu ñu defare nit la, duy ko fi bam fees dell la. wane ne dëkk bi dëkkub xam-xam la ak jëf pratiqué. loolu dañuy delloo si ci li nga xam ne daana ko faral di wax moom sëriñ bi, muy ab sulaasiya di li tubaab naan triptyque. ñetti mbir yoo xam ne nii buñ ko modéliser, buñ ko conceptualiser, dëppale kook jamono, mën naa defar àdduna bépp muy ak mu jëm. Sëriñ Saaliw daa nañ ko fàttali, képp ku ko mas a jox sa doom danaan nañ ko defal ñett yi: nañ ko jàngal, nañ ko yar, nañ ko liggéeyloo. buñ taxawoon ci baatub jàngale bi rek mën nañ cee développer lu bari, waaye dañ ko def ci kanam. njàngale mi ñu dëppale kook suñuy réalité, mu dëppook ñun liñ ca war a jàng tam am njariñ lépp ñu jàng ko. waaye nag xale bi buñ yem ci jàngal ko kese, nañ ko yar, lépp luy jikko yu bon yu nekk ci moom ñu dindi ko ba mu set wicc, takkaayal ko jikko yu baax. tarbiya boobu mën nañ ko modéliser dëppale ko jamono te du perdre sens am. waaye nag bul yar nit ki rek jàngal ko, waaye da nga koy liggéeyloo bam am mën a am lu mu jàpp loo xam ne nii lépp lu mu yéene ci jariñ moroomu nitam mu man ko, ndax am na ci lu mu jàpp. ñett yooyu mën nañ cee yaatal lu bëree bëri, waaye ñett yooyu génnut luy defar doomu aadama. ñii rawante ñëpp ci loolu lañu rawante. kon demee na tàmbali xasida gi rek wane na ci dëkk bi lii mënu koo ñàkk, ndax moo ko fi andi. wane ne moom ci farata ak sunna la tënku. dëkkub defare la, waaye dëkkub xam-xam la ak jëf. kon sëriñ bi mu ne nag summa ilayka laa ilaa siwaaka xat sirtu lamma lam ajit sarwaaka. summa ilayka topp ci yow dong yow sunu borom. kon li mu wax da koy gën a fetli. laa waxuma ilaa siwaaka jëm ci kudul yow, yow dong nag laa waxuma keneen de, yow kese. xat sirtu dox naa, kon dama dox jëm ci yow suñu borom. kañ lammaa lam ajit, ba ma demee ba xam ne amuma sarwaaka sam ndend. dem naa ba xam ne ku mel ne yow amut ci lenn. tawxiid jooj moom dem na fa fees man dell ba ma am ci yaqin. ci laa ne nag dox moom ci suñ borom rek, jëm ci suñ borom rek laa koy def. kon dëkk bi ku fi ne li war a njëkk ci yow mooy tawxiid, nga xam suñ borom wéetal ko, jox ko palaasam. xam ne sëriñ bi moom la jiitu looloon ci léppam. ba ma ko defee nag fa jutta lil yawma bi xayri minani wa quttani ila iqtifaa'i sunani. fa jutta tabe nga lii ñeel ma al yawma tey bi xayri minani ci ngën ji xéewal. wa quttani womat nga ma ila iqtifaa'i sunani jëm ci xeeñcu sunna ya. ci nga ma jox li gën ci xéwal yi, waaye na nga wommat ma ci ma xeeñcu di topp sunna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon sunna lu ko ñor la. sunna mooy li yonente bi jàngale, ak lépp luñ ballalu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. duñ ne lu yonente bi daawut def rek du sunna, waaye mooy lépp loo xam ne nii buñ ko dee def dëppoo naa njàngalem yonente sallallahu alayhi wa sallam rek loolu sunna la. kon dëkkub sunna la, te moom ci la daa dox, te ñor na ko lool. kon képp kuy gëstu sunna bu ñëwee ci dëkk bi war na koo gis. waaye nag booba am na lu xewoon. ci la naan nag min baxdi ma kaadamti daaxu naasi yudxiluni fii sharakil xannaasi. min baxdi ma ci ginnaaw ba nga xamee ne kaada xawoon na imtidaaxu naasi taggu nit ñi yudxiluni di ma tàbbal fii sharakil xannaasi ci fiirub saytaane mi nga xam ne day muurum xel. waaye nag lii ba ma koy wax jamono yooyu fekkoon na nit ñi tagg yiñ may tagg
bu ma moytuwutoon dana ma duggal ci fiiru saytaane. daa toroxlu rek waaye sori na ko lool loolu nag bind bu rëy ngi ci bind bu rëy ngi ci surtout ku jiite mbooloo koo xam da nga am wàccuwaay ci nit ñi nga xam ne ñaare ñu bari duñ la jéem a teg ci yoon duñ la fàttali loola neex rek lañ lay wax ku ko moytut dana la dugal ci fiiru saytaane. ginnaaw moom mooy wax ne xawoon naa cee nar a dugg asama ak keneen kon lu mat a bàyyi xel la. mi ngi koy gën a leeral ci waneen bayit wi mu ne te lii lépp jamono yi mi sanc Tuubaa la mu ne wakittu lil amdaaxi wal itraa'i azhadu fi taalifi wal iqraa'i. bayit wu fees dell ngi mu ne wakittu xawoon naa lil amdaaxi ngir tagg yi ma nit ñi doon tagg wal itraa'i ak jay yi ma doon jay azhadu may dëddu may dumóoyu fi taalifi ci di bind ay téere yuñ mën a jariñoo wal iqraa'i ak jàngale. kon ci bayit yi da ngay xamee ne moom Tuubaa li ko gënoon a ñor mooy jàng ak a jàngale. nee na am na jamono yoo xam ne nii tuuteetee tagg yiñ ma doon tagg mooy yu ñu wax ci yow ay mbaax yu ñu wax ci yow yoo xam ne mi ngi ci yow ak mën a julli guddi ak mën a woor ak mën a naafil dëgg la yaa ngi koy def waaye itra jay nag mooy ñuy wax loo xam ne nii nag dañ koy wax waaye wóor na nekkul ci yow moom de du nelaw guddi sax far. mu ne yooyu nit ñi daa wax ci man ak baax ak ñeme lu metti ak bëri yërmande ak tabe ak mën a naafila yooyu demoon na ba bu ma moytuwutoon li ma taxoon a jóg dëgg muy jàng ak a jàngale tuuteetee ma bàyyi ko. moom mooy ragal lii asama ak ñeneen ñi. kon dëkk bi sëriñ bi mi ngi lay wax fii ne kenn defu fi lu fi gën jàngale ak jariñ nit ñi ci xam-xam ndax loolu waaye mën a wax xam-xam mooy mujj. jamono ngi ñëw ju gàtt joo xam ne nii ku amul xam-xam ca course ba ca dernière ña ngay bokk ca ña féete ginnaaw. xam-xam moom mooy mujj lum yàgg-yàgg mooy nekk dëgg te sëriñ bi ci la tabax mbiram mépp wax na ko fu bari. kon mi ngi wax ni tagg nit ñi ak jay yiñ ma doon jay tuuteetee mu génn ma ci objectif bi ma taxoon a jóg muy jàng ak a jàngale. ndax taalif na fi téere yu bari jàngale na fi defara na fi waaye saytaane ñëw tubaab yi ñëw ba gàllankoor yi ñëw waaye taxul mission bii mu bëggoon mu génn ca samp na ñoo xam ne ni ñoo ko doon wuti ci loolu te jamono june mu leen toppatoo ci luñ ne. kon rawatina kuy borom mbooloo di borom wàccuwaay yi war nga koy bàyyi xel lool. ñoo xam ne nii duñ la wax mukk lu la naqari ñoo xam ne nii duñ la wax mukk foo juume loolu moom saytaane boobaa day taxaw. ginnaaw sëriñ Tuubaa miñ yaakaar mooy ragal lii di ko moytu woon ba mësu cee jaar waaye tuuteetee mu yàqal ko asama ak keneen. kon koo xam ne nii mbooloo dafa topp sa ginnaaw war ngay wut ñoo xam ne danañ la jege ñoo xam ne ni duñ la wax mukk lu la neex jamono ju ne saa foo juume danañ la wax dëgg ñoo xam ne ni danañ deñ ak réer danañ xam li ñu war a xam lépp waaye nag danañ amub reer danañ am ci luñ suturloo ci alal loo xam ne nii duñ la ragal a wax dëgg ngir bëgg loo leen jox kenn ku ne war nga koo ngànnaayoo. ginnaaw sëriñ Tuubaa miñ yaakaar moo tolloon fii nga xam ne li ko gënoon a ñor muy jàng ak jàngale ci dëkk bii di Tuubaa la ko naroon a teree def mooy jay yi ko nit ñi jay ak tagg yi donte yañ koy tagg dëgg la sax ak yañ koy wax yoo xam ne dëgg yooyu naroon na koo génne ci li nga xam ne moo ko taxoon a jëm ci dëkk bi. tagg yooyu nag naroon na maa yóbbe lii may bëgg a wax wa fi taallumi wa fi taalimi
wa fi ishtigalin bi hudal maalumi wa fi taalimi ak ci xamlu wa fi taalimi ak ci xamle ndax kuy jàngale ku ne rek yaa ngi jàng ndax da ngay gën a gëstu sëriñ bi jamono yi da daa liir lim daa liir du jeex li ko yàlla mayoon ci xam-xamu lépp teew liir da ko daa def daa gëstu ci téere yi tasawuf yi ba nim demee ba suñ borom teggil ko liir lépp mu dajaleel ko ci ab dënnam kon lii nga xam ne moo ko bindal boppam dara gënu ko koo ñor kon lii moo ko gën a ñor ci dëkk bi jàng ak a jàngale kon wa fi taalimi ak ci xamlu wa fi taalimi ak ci xamle wa fi ishtigalin ak ci yittewoo soxlawoo bi hudal maalumi ci njubug ku ñu xam ka mu yondu sallallahu alayhi wasallam tagg yooyu tuuteetee mu génn ma ci taalif jàngale alquran jàng ak jàngale xam-xam ak yittewoo njubug yondu sallallahu alayhi wasallam kon mbooloo bokk na ci pakk yi nga xam ne dana gàllankoor nit ñi ba lii taxoon a jóg sëriñ bi ci dëkkam bi mën na la koo tee def suñ borom moo mën a génn na ma ci loolu ba dugg ma ci loolu tax mu ne fa xultu wax naa fa xultu za shukrin wa za tawassuli bil mustafa shafii ayni rusli fa xultu wax naa za shukrin may boroomuk sant wa za tawassuli may boroomuk jokk bil mustafa ca yonente ba di buñ tànn ashafii ka di aji ramm ayni rusli kay jëmmi yonente yépp boo leen dajalee mooy seen njiit ñoom ñëpp ci moom lañ dajawaat ndax seen mission yépp moo ko mottali mu ne nag maa ngi wax joo xam ne dama ci boole sant ak jokk ci barkeb yonente bi nga xam ne mooy ràmm mooy kilifa ak yonente yépp bu ma waxee yonente bi nag danaa ñaan ci barkeb ay doomam loolu tax mu ne wa bi banihi wa banaatihi maa li yashfa'u fiya sari'an ajmaa wa bi banihi ak ci barkeb ay doomam yu góor moom yonent sallallahu alayhi wasallam wa banaatihi ak doomam yu jigéen maan mboole seen lu tax li yashfa'u ngir ñu ràmm fiyee ci man sarihan ci bu gaaw ajmaa ñoom ñépp maa ngi ñaan ci barkeb yonent sallallahu alayhi wasallam barkeb doomam yu góor yi ak barkeb doomam yu jigéen yi ñu ràmm ma gaaw ñoom ñépp ñu tinu ma lan laa wax yaa barru yaa gafuur yaa xaliimu inni ya gumrun taibun mulimu yaa barru yow yàlla mi aji baax barru waxoon nañ tur wi lan lay firi yaa gafuur yow yàlla mi aji jéggale yaa xaliimu yow yàlla mi aji lewet tey jéllale kon dafa kañ yàlla bàkk ko jox ko dayoom wax ko ñetti turam yii di barru gafuuru xaliimu moom nag mu jox boppam tur yi gën a suufe mu ne inni naka man sëñ Tuubaa xumrun baat bi de li mu firi mooy ab dof daa toroxlu rek waaye ñun ñii ñoo di ay dof waaye nag moom yàlla bu xasee ñëw day suufeel boppam fële waaye nag loolu moo di matam yow de yaay barru waaye man maay xumru ab dof yow de yaay xafuur waaye man taibun maay kiy tuub yow de yaay xaliim waaye man de mulim maay def liñ may yedde gisal googu toroxul rek ñetti baat yi mu jëfandikoo pour sëriñ borom mu jëfandikoo ak ñetti baat yoo xam ne ngir moom la ngiruk suufeem kon ana ñun yaa barru yow yàlla mi aji baax yaa xafuur yow yàlla mi aji jéggale yaa xaliim yow yàlla mi aji lewet nii naka man de xumrun ab dof laa mu dëppoog barru taayibun kuy tuub laa mu dëppoog xafóoru mulim kuy indi luñ ma yedde laa mu dëppoog xalim moo tax boo bëggee mu gën a leer ci yow da nga naan yaa barru yow yàlla mi aji baax inni naka man de xumrun ab dof laa yaa xafóoru yow yàlla miy jéggale xaakoon inni naka man taayibun kuy tuub laa yaa xalime yow yàlla mi aji lewet inni naka man mulimun kuy def luñ koy yedde la mu ñëwaat di bàkkaat suñ borom ba tey kon wéetal suñ borom ak jox yàlla àqaam te bañ a dugg ci jenn wax joo xam ne day suufeel suñ borom ab murit moom dees koy war a royee ci moom ndax sëriñam
moom mooy ki dàq mën a wéetal suñu borom ci ay waxam ak ci jëfam. waxuma la jël ab dëkk sanc ko ngir wéetal yàlla kese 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 ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dëkk boobu suñu borom wommat la tegtal la ko jox la ko ba tam mel nii mu mel ci moom rek lañ ko mas a gise te nag façon bii mu sanc dëkk bi nga xam ne da koo jaare ci ñaan waral na ay jamono yu yàgg Nations Unies ca Turquie ñu def Touba muy ville modèle. Touba bi laaj nañ fa jamono yu Sëñ Musaa Saaliw laaj yu bari waaye day am loo xam ne nii moo leen manqué wuuteeg seen dëkk yi loo xam ne dañ ko mën a comprendre muy dëkk bi dañ koo tabax ci kaw ngëm. am na ci loo xam mënoo koo comprendre te gëmoo yàlla xamoo kàttanu yàlla xamoo nam moo lig yàlla. dëkk bi balaa daraa ñëw Sëñ Touba da koo sanc ci kaw ngëm, ci kaw diine, ci kaw wéetal yàlla, ci kaw topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laneen luy ñëw doog di ñëw. loolu mu naan mu ñëwaat ne yaa barru yaa rahmaanu yaa wakiilu inni kasuulun naimun akulu. yaa barru yow yàlla mi aji baax, yaa rahmaanu yow yàlla mi aji yërëm bépp mi def ci àdduna, yaa wakiilu yow yàlla mi aji saytu ñëpp. inni naka man de kasuulun ku tayyal la, naimun ku mën a nelaw la, akulu ku mën a lekk la. te yëpp day tax nit ki topp bànneexam. bàkk na yàlla ci melo yi gën a mat, melo yu gën a suufe mu melale ko boppam te moo ne sori na ko lool. waaye lii dalay yee yow mi nga xam ne yaa ngi ci yoon loo góorlu xam ne Sëñ Tuubaa du sa morom ci benn côté, waaye mi ngi suufel boppam. kon noo man di mel ak loo mën a am jamono ju ne xamal na doo dara ci kanam suñu borom. boo bëggee firi mu gën a leer man nga ne yaa barru yow yàlla mi aji baax, inni naka man de kasoolun ku tàyyel la. yaa rahmaanu yow yàlla mi aji yërëm, inni naka man naay mun aji nelaw laa. yaa wakiilu yow yàlla mi aji saytu, inni naka man akoolu ku mën a lekk laa. mu ñëwaat ne ko yaa maliki yaa xaaliqal anaami amit hawaaya xallilan manaami. yaa maliki yow yàlla mi ma moom, yaa xaaliqal anaami yow yàlla mi bind mbindee fi, amit yàlla nga rey hawaaye sama bànneex, xallilan rikk yàlla nga néewal manaami samay nelaw. yow yàlla mi ma moom, yow mi bind mbindee fi, sama bànneex bi na nga ko rey, ndax bànneex fekk mi ngi nekk ci nit mu koy topp ci musiba rek la koy jëme. samay nelaw yàlla nga ko néewal, waxuñu bul nelaw waaye nelaw warta bari ndax nit ak nelaw. ndax nelaw suñ boroom ne wa ja'alnaa nawmakum subaatan, nelaw dañ koo def ngir boo sonnee boo nelawee sab coono dagg. dinaa mënta ñàkk nag yàlla nga ma néewal samay nelaw. kon gis nga ni muy wéetale suñ borom. kon képp koo xam day roy Sëñ Tuubaa bu dee da ngaa sancub dëkk ak foo man di ne, yow moom wéetal suñ borom teg ko fa nga ko war a teg, kenn warul la cee jiitu. mu ne ko lakashtakaytu kasratal aafaati yaa xaaliqi yaa kaamila sifaati lakashtakaytu kasratal aafaati. yaa xaaliqi yow yàlla mi ma bind, yaa kaamila sifaati yow yàlla mi nga xam ne aji mat ji melo la. sa melo yëpp dafa mat, amul wenn melo woo xam ne nii wu manqué la suñ borom, meloom yëpp a mat. yow yàlla moom laka ñeel la istakaytu lay jàmbat kasratal aafaati bëri gàkk yi. yow yàlla daal maa ngi lay jàmbat sama gàkk yi, sama ayib yu bari yi. wa anta zul jalaali wal ikraami fa najjini wa awlini maraami. yow yàlla mi nga xam ne wa anta te yow zul jalaali yaay boroom màgg gi, wal ikraami ak teral gi, fa najjini yàlla nga ma musal, wa awlini te yàlla nga ma méngale maraami sama càkkutéef. kon mi ngi bàkk suñ boroom ci turam yi naan zul jalaali wal ikram, mu turu màgg woo xam ne sëriñ bi bari na lu mu koy jëfandikoo. te yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne alizu bi yaazal jalaali wal ikram,
dee leen sonal suñ borom ci di wax lu bari zul jalaali wal ikram ndax ismullahil a'zam da cee am. kon baat bi nag ku jara taxaw la, baat bu jara taxaw la, zul jalaali wal ikram muy tuur suñ borom bu fees dell wu diis gann. ndax zul jalaal buñ ko waxee mooy borom màgg gi, mooy ki nga xam ne dafa yeyoo màggam gi, da koo yeyoo ni mu yëkkatikoo da koo yeyoo. waaw ni mu màgge dafa wuuteeg lool mbindeefam yi. jëmmam ji dafa yeyoo màgg gi, kon zul jalaal borom màgg gi nga xam ne da koo yeyoo. wal ikraam nag, ikraam teral, xam nga dañ naan inaam dafa am muy xéwal, joxe xéwal, waaye ikraam moo gën a mat. ndax boo ne munaim ki nga xam ne day joxe xéwal, man ngaa joxe ay xéwal koo xam ne nii day mooy yàlla, waaye bu dee ikraam nag moom ki nga koy defal da nga koy bëgg. moo tax suñ boroom li muy defal wàlliyoom yi ñi nga xam ne ay xejjam lañ, di feeñal ci ñoom ay karaama, ikraam ca la jóge. kon zul jalaali wal ikraam dafa bokk ci ismullahil azam yi nga xam ne yoonu sallallahu alayhi wasallam daana wax ne dee leen ci ñaane, te dee leen ko bëril ci seenu làmmiñ. woowu nag la sëriñ bi ñaane fii. moo tax yoonu sallallahu alayhi wasallam doon wax naan ali zu biyaadal jalaali wal ikraam, mooy na ngeen saxoog moom te bëril ko, dee leen ko bëril ci seeni ñaan, dee leen ko bëril ci seenu làmmiñ. ndax baat bi di zul jalaal wal ikram mbooleem melo yi wane ne suñ boroom rabbu la, buur la boo xam ne nii ñépp a ko soxlawoo. melo yi wane ne suñ boroom ilaah la, boroom la, soxlawul kenn. melo yooyu yëpp dafa daje ci baatu zul jalaali wal ikram. moom la sëñ bi jëfandikoo fii naan wa anta zul jalaali wal ikraami fa najjinii wa awlini mara. wa anta yow yàlla zul jalaali yaay boroom màgg gi nga xam ne dafa yeyoo ak màggam, wal ikraam yaay ki nga xam ne da ngay teral koo xam ne nii sopp nga ko, yow yaay kooku. ci baat boobu nag sa tur wi nag ci laay ñaanee ne fa najjinii yàlla nga ma musal, wa awlini te yàlla nga ma méngale maraami sama càkkute, yàlla nga ma musal yi suñu borom te li ma bëgg nga jox ma ko. min ka arumul yawma an akuna mimman abaw li ghayrika rukuna. min ka ci yow arumu danaa sàkku al yawma tey an akuna ma nekk mimman bokk ca ña nga xam ne abaw bañ nañ arrukoona jeng li ghayrika jëm ci kudul yow. mu ne ko bis ni ki tey maa ngi sàkku ci yow ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo bañ jeng ci kaneen kudul yow. te loolu wane na ko xasidaam gu siiw googu ñëwee xaaloolu yerkan bañ koy gaaral poñeti àdduna ak poste ministre yeeg lépp mu wane ne moom suñ borom rek lay jublu. bañ gim bañ ne du jëm ci keneen ku dul suñ borom dundam gépp da ko ca wane, mësta reconnaître ku dul suñ borom. bu daa bind leetar tubaab yi nga xam ne ñëpp dañ leen a ragaloon danaan maa ngi nuyu ñi nga xam ne dañoo topp njub. amul fenn fu mu wane ne nangul na keneen ku dul yàlla. ñaan gii mu ñaan nag suñ borom defal nag ko. lu may sàkkuwaat ci yow wa an utiaka bi nahjil mustafa sunnatihil baydaai yaa man istafa. wa an utiaka ak ma topp la bi nahjil mustafa ci ngirum yonente ba di buñ tànn, sunnatihi sunnaam sa albaydaay ba di aji weex set wicc yaa man yow yàlla mi nga xam ne istafa tànn ko. bi ma sàkkoo ci yow loolu ba pare ma nekk la yow rek du ma jéng ci keneen ku dul yow, waaye nag ma teg ko ci sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam. ndax nit loo mën a jaamu yàlla te dëppoowut ak sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam dañ la koy delloo. moo tax sëriñ bi di insisté fii ne maa ngi lay ñaan bu ma jéng ci keneen ku dul yow,
waaye ma teg ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. kon dëkk bi yii ñu jot a wax muy principe yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi koy wax di wane ne lii la bëgg ñu nekkal ko ci, lii la bëgg suñu borom defal ko ko lum yàgg-yàgg yii moom na jiitu. ndax léegi-léegi nit ñi dañuy bëgg a dëppook jamono ba dañuy bëgg a dëppale sëriñ bi am njàngaleem ak jamono. déedéet, jamono mooy ñëw dugg ci biir sëriñ bi, la ca baax mu desal ko, la ca baaxul mu dindi ko, ñu jariñoo ko. kon xam naa dañ koy yemale fii tey nekkoon suñ ñeenteelu xaaj ci xasiidab Matlabul Fawzayni. ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. kon luñ gën a dem ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi sanc gim doon sanc dëkk bi da koo teg ci kaw ay charte yoo xam ne nii ci wàllu matière la ak loo xam ne ci wàllu ruu la, yoo xam ne nit ki bu amee volonté rek mën na cee jot bu ko suñ borom dimbale. kon ñu ngi ko yemale foofu di sant ñëpp, jërë ngeen jëf. وبعت الأبد وهكذا دنيا مهرايا ففي إيمان نسر في رسايا